mbokk mi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci site bi te bul fàtte bés cloche notification bi te partage lien bi ngir mbokk taalibe bi yëpp mën see jëriñ. billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi mu mel ne ni ñu ko baaxoo defe rek ci liggéey bu màgg bi nga xam ne Serigne Khadim moom Serigne Moustapha sa daf ko baaxoo di ko taxawu ajjuma ju jot muy ajjuma ju nekk ñaan yi nga xam ne dañ ko baaxoo defal Serigne bi ñu di ko yeesalaat ginnaaw jilik ajjuma gu ñu daje fii ci barab bi kilifa yi daje fi ak Serigne bi ak mbokki taalibe yi ñu yeesalaat ñaan yi ñu ñaanal Serigne bi jàngal ko alxuraan ak xasida defal ko ay ñaan ak mboolem mbokk yam bokkal nekk ci barsàq yëpp ñuy ñaanal Serigne Khadim ñi nga xam ne moo koy taxaw suñ borom gën na guddal aw fanam te may ko ak wér ndax ku ne xam ne ne jamono ji xat na yitte yi bari na waaye liggéey bii moom yemalewu ko ak dara itte ju rëy rëy la ci def kon nag dañ koy ñaanal suñ borom gën a yàggal ab taxawaayam
noonu itam noonu lañ koy ñaanal mbooleem njabootu Serigne Moustapha Absa yëpp ni nga xamee ne noonu lañ ko baaxoo defee itam bu ñu defalee Serigne bi ñaan yi ba noppi waxtu bu nekk Serigne bi day santaane ñuy togg ay añ di ko fi indi muy añi àjjuma yii mu doon ay ñam yoo xam ne ñam yu baree bari lay doon benn Serigne bi def ko wala mu jox ndigal kenn ci taalibe yi mu mel ni àjjuma tey jii nag Serigne bi dafa jox koo xam ne nii mën naa ne ci wanagu Serigne bi la nekk di liggéeyal Serigne bi muy soxna Jaara Buso di soxna Serigne bi waaye gannaaw ba loolu wéyee moom daa futteeku laxasaayu nekk ci gannaaw Serigne bi di def ni nga xam ne noonu la taalibe yi def jàpp ma ne liggéey bi Serigne Khadim di liggéey kenn mën na ko ci moo xam màggalug Daaru la wala màggalug Touba ak ay taxawaay yu bare moom soxna Jaara Buso moom la Serigne bi jox ndigal tey mu togg añ bi indi ko mu mel ne li Serigne bi wax rek képp ku ma xam sa positif rek danaa la ci dugal kon mel na ne Serigne bi dafa xam positifam ndax añ bi ña ngi ko togg ca saata ga ca wetu ngaabu te yaakaar naa teel naa agsi lool kon nag mel na ne def na ci ite def na ci positif kon soxna Jaara Buso Serigne bi nee na mi ngi koy sant bu baax di sant mboolem ñu nekk ci ginnaawam ñëpp di ko jàppale ndax moom jàppiwut boppam soxna ndax mën naa ne moom laa gis ci jigéen joo xam ne ab jàngalekat la ba noppi wëlbatiku yoraat ay daara yoo xam ne day jàngale alxuraan di jàngale xam-xam di tërbiya di yare loolu nag liggéey boobu méngoo na lool ak liggéey bii nga xam ne moom la Serigne Khadim di def kon dañ koy ñaanal bu baax a baax suñ borom guddal aw fanam may ko ak wér te àggaleel ko yéeneem te liggéey bii muy liggéeyal Serigne bi yàlla defal ko ci barke boo xam ne fu mu ci bëgg a àgg rek yàlla may ko kàttan gu mu fa àggee di sant nag mbooleem jàngkat alxuraan yi fi teew yëpp ak mbooleem ñi nga xam ne ñam yi bu ñëwee ñoo koy saytu ba lu ci ne fa mu war a dem mu dem fa loolu nag ab liggéey bu rëy la kon Serigne bi nee na mi ngi sant mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii di ñaanal Serigne bi di ko jàngal alxuraan ak xasida waaye di fi teew ba lépp loo xam ne aajo na fi ci ab liggéey ñu liggéey ko ba mu sell ba mel ni ko Serigne bi bëggee kon Serigne bi loolu la waxoon ne nañ ko yëkkati ci ay kàddu cant kon mu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh مقدمات الموت وخلقات بالبقاء